asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi man la seen mbokk Makhtar si Makhtar la Kawlaar maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam tey rek bëggoon def benn waxtaan mu ndaw sur rumeur yi daw sur ay soi-disant poils yu ñu trouvé maanaam karaw bu ñu trouvé ci exemplaire u alxuraan bi right nee nañu histoire bi ni mu demee mooy nee nañ dafa am ku gént au niveau benn awsa moo gént Nigéria dafa gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko na ubbi alxuraan bi bu ubbee alxuraan bi dina ci fekk sur particulièrement suratul baqara mooy surat 2 ci alxuraan bi mu ne bu ko ubbee dina ci fekk nuyu naa la puy Ousmane jaajëf dina ci fekk ay benn poil karaw boo xam ni dina faj coronavirus bi maanaam ñi yi nga xam ni dañoo feebar ci coronavirus bi donc loolu moo tax loolu mooy thème tey bi bon temps yi quand même thème bi ma doon préparé mooy sur coronavirus bi la bon xam naa dinaa ko def après parce que liggéey bu xaw a gudd la tuuti la boo xam ni parce que dama remarqué ni ñu bëri même docteurs yi ñuy génn ci télé bi dafa am liggéey boo xam ne dañ ko waroon def mais duñ ko def mooy ñun dañ ñoo coloniser tubaab moo ñu coloniser France moo ñu coloniser au niveau international liy composé cellules yeeg yooyu yëpp ay termes tubaab la te Sénégal majorité population bi jànguñu même bu ñu jàngee seen jàng sorewul même ñu si jàng littéraire yi par exemple du ñu xam yenn termes scientifiques yi comme ñoom Baye Ibou termes yi ñuy xam ñoom en tant que ñuy liggéey ci service médical bi pour man liggéey bi ñu waroon def mooy comme booy def informatique n'est-ce pas da ngay def booy def programmer da ngay def algorithme bi ba pare algorithme bi moom ngay kii nu mu tudd encore traduire en langage machine parce que ordinateur bi déggul leen ay langage C la dégg bon comme ñun suñu genre ñu njëkk ña ay COBOL ak Pascal ak Visual Basic ak ñoom it la dégg bon bien que léegi yooyu dépassé nañ ko ay ñoom Java peut-être yooyu programme yooyu la dégg n'est-ce pas peut-être am na yu bees peut-être parce que informatique il faut ngay update donc pour man li ñu war a def mooy fexe ba expliquer nit yi bon liggéey boobu laa jéem a def quoi nan lay nit ñi di comprendre par exemple au niveau de la cellule ni attaque bu amee virus bu amee nan lay mel ñu def ko ci affaire kër expliquer cellule bi en tant que comme benn dëkk bu am armée expliquer par rapport ak ADN bi molécule bi mu nekkee ci biir noyau bi xam nga ñuy fexee ba génne ba ARN bien sûr par ay réaction guanine adenine ak cytosine ak thiamine ak yooyu ak kële ni muy indee acide ribonucléique bi ni muy indee moom tamit ay kiyam U bi nekk seen différence ñoom ñaar du mu koy transformer fexe ba indi yóbbu ARN bi ci ribosome bi au niveau du cytoplasme léegi cellule virus bi bu duggee ni muy li ñu naan pirater ni mu koy pirater bàyyiloo ko liggéeyam defloo ko beneen liggéey ak virus bi déjà ni muy duggee ni muy soxlaa ay caabi parce que day mel ni ay caabi noonu lay duggee parce que ni muy duggee mooy cellule bi dafa am ay serrure moom nag il faut mu yor caabi bii mën a dugg ci serrure bi buy muter c'est parce que outil la beneen caabi ñëw fexe ba dugg cellule bi donc defloo cellule bi peut-être li yeneen liggéey xam nga en tout cas pour résumer loolu il faut ñu transformer ko ci langue boo xam ni même maire bi jaay gerte caaf bopp koñ dina ko mën a comprendre donc loolu liggéey boobu laay jéem a def instant bi peut-être xaw ma ndax dinaa parce que dama bëgg xool le plus simplement possible nit ñi comprendre ko parce que bu ñuy wax coronavirus nit ñi di expliquer ay termes techniques te nit ñi xamuñu moo tax nit ñi dem naan woy benn poil fële dafa génn ci alxuraan bi benn kii nit ñi xam bon loolu beneen débat la boo xam ne après naa si ñëw léegi pour ñëw carrément ci li xew ñu ne justement alxuraan bi
surtout Bakar bay rey la may def anyway maa ngi jéglu retaan yi dañ fa fekk benn poil ok mais bopp du pour yenn aussi te li gën a bon ci doomu aadama mooy doomu aadama buy yàq yàlla moo ne les gaspilleurs sont des frères des diables et le diable est ingrat envers son seigneur mu ne innal mubazirin kaanu ixwaana shayatin mu ne wa kaana shaytan li rabbi kafura right pour ñu jàng yéen a ma gën a jàng so bu nekkee yàlla dafa la jox xel nga koy gaspiller nga koy yàq comprendre nga utiliser woo ko fi nga ko war a utiliser mais gaspilleur ngay nekk quoi te at the end of the day après un frère di parce que di nga créer ay di nga indi ay wax yoo xam ni wax yu bon yoo xam ni mën na la sax yóbbu safara mën nga indi ay musiba wax ay musiba génne ay nit ci ngëm dugal leen ci leneen moo tax xel dafa nit xel moo tax ñu naan nit moo ñu kii ak mala yi yàlla bi mu joxee xel la pare ak ñun amu fi ay du non jox na la intelligence mais ñun nee na ñun ñooy jullit yi mais pourquoi même bu ñu feebaree ci tubaab bi la ñu dem faju ci lépp lu ñu dal ci ñi nga xam ne faale wuñu sax yàlla mais yàlla moo leen jox xam-xam ñoom biñ ñuy fajee parce que ñun ba tey ñoo ngi stagné si des histoires de miracle quoi des histoires de kéemaan whatever affaire yu yomb quoi moment bi nga xam ne tubaab yaa ngi toog di liggéey maa ngi ñëw léegi expliquer leen effectivement li ma xalaat mooy le problème tubaab bi ñoom bi ñu toogee di liggéey ci ay formule nekk ci labo yi di wut ay vaccin ñun ñoo ngi wut ay karaw wër waaw karaw bi ci alxuraan bi ah amin après yàlla mu jox la intelligence jox ko la intelligence ok ma ñëw man yow ren ñaa ak benn xaritam ma may leen ku nekk ñaari peeru dàll yu bees tàq ma dem 1 an plus tard ma ñëwaat ma gis xaritu ren ñaa bi jël dàll yi moom dox ci ay parcours liggéey fexe ba dàll yi yàqu ba dàll yi xaw a usé moom utiliser na dàll yi yow keneen ki moom ñëw ma ñëw fekk ren ñaaw dàll yi bees tàq mu jël teg ko ci biir salon moom ak yooyu mais kan laay mayaat da kan laay gën a may dàll pour bu mais kii ngi utiliser loolu intelligence bi loolu la moo tax tubaab bi ñoom la ñuy gën a jox benn instant parce que ñun on est là mais kañ la ñu gën a découvrir parce que on parle de découverte scientifique je vous l'avais dit on parle jamais de création scientifique création yàlla rek mooy créer à part de dara mu créer n'est-ce pas mais ñun yàlla nag mooy guider ku ko neex kooku dem découvrir moom mooy ñëw découvrir mooy lan dafa am lu fa nekk benn xam-xam mais mbalaan lañ teg ci kawam kii dindi mbalaan bi yàlla moo koy tànn mais ñu tax ñun boobu ba léegi yàlla tànnuñu ñun lu tax boobu ba léegi ñoo ngi ñaan boobu ba léegi ah mais ñoo ngi ñaan chaque jour jumaa yi gars yi ngi kaas naan non jumaa yi waruñu ko tëj dañoo war a julli mais julli boo xam même bu ñu ko tëjul tamit boobu ba léegi ñun ñoo ngi ñaan mais dara jàppul quoi ñuy gën a arrière dëkk bi di gën a bëri yu bon ñuy jàpp di ay liir di leen kidnappé di violer ay liir fii ay gouvernants yi di sàcc xam nga ñi war a taxawal diine bi toog di seetaan xam nga du n'importe quoi am ba pare entreprendre ñu tëj jumaa ji waxoon naa leen ko ci sama poste yi li ñu tëj jumaa ji annulé pèlerinage à la Mecque yàlla day wane ne entre parenthèse yàlla soxlawuñu ñun ñoo ko soxla parce que bu ñu soxla woon naan yii julli di buñ julli jiwul damay am problème de mais faale wuñu faale nañu bon au vrai sens du terme ma faale nañu mais ñun mënuñu indi dara yàlla julli ñun la kii bon amin loolu beneen kii la peut être naa si ñëw après c'était une parenthèse pour ma bañ ko fàtte mais nit xel moo tax ñu naan léegi alxuraan bi ñaata ban saar moo ci gën a gudd n'est-ce pas suutul Baqara 286 saar mais nit booy jàng alxuraan nii ngay def right nii ngay def tim alxuraan bi di nga plané yaa ngi liir di laal di kii affaire yooyu loolu naturellement loolu mooy am dem leen xooli ñuy jàng alxuraan parce que da ngay yàgg ci kii bi surtout Baqara daf moo 286 aaya la y a de fortes chances benn karaw wadd foofu te yow livre bi est-ce que bu bees tàq la yow da nga yor livre bi keneen yu mosoon a yor livre bi ñaata ñoo ciy indi kaamil yu bees tàq léegi bu gars yi mu ngay xam ndax dëggal wala dëgg nañ jëndi kaamil yu bees tàq ñu teg ça c'est d'un nañ jënd yu bees tàq ñu ubbi ñu xool ndax nañ ko fa fekk ça c'est d'un deuxièmement histoire bi am na bu yàgg man yónnee nañ ma ay vidéo yoo xam ne ay naar ay imam kenn ki di wax bay jooy di ci xutba histoire la bu yàgg am ku ñëw ne waaw ay aw sa Nigéria histoire jàmbur whatever lii yàgg na ça fait plus d'1 mois bi mu amee ñu day si soog a jot léegi ñu jël sénégaliser ko comme nous avons l'habitude de le faire xam nga léegi beneen bi mooy léegi considéré ko dëgg la dëgg ñun nan la ñuy ñëwee ñun ku nekk si ñun bu yeewoo dafay dem liggéey da ngay dem
util dépense wala nga jàngi wala loo mën say activité personnelle xam nga di nga julli parce que da nga bëgg dem àjjana am nga mission booy dox sur terre yaa ngi koy jéem a dox ak ni nga ko mënee right waaye dafa am ku tudd Iblis moom xanaa yow yaa ko ëpp ful la yow ngay dox say mission Iblis du dox mission seetal ne surtout Anfal le butin yàlla ne Iblis moom foo nekk nit jël kii Suraaxa ben Malik taxaw nekk nit naan gars yi dem leen pour ngeen xeex Badar bi ñoom Jibril di wàcc mu daw disparaître damay résumer vite fait ah ce qui veut dire que Jibril bu defee loolu mais wax nañu waxante dëgg amin astafurlah Iblis mu jël forme nit lan moo koy tere jël forme nit ñun suñu jamono déjà ça c'est deuxièmement lan mooy empêcher Jibril tam am ñu ne non Iblis mënul ñëw jël kii dugal ci biir kaamil bi alxuraan ñiy wax alxuraan moo weddi alxuraan si boppam moo leen weddi mooy wane ni Iblis il peut faire plus que ça yàlla suñu borom moo ñu ko wax dama leen tegal aaya bi dama leen xoole suuratul hajj le pèlerinage verset 52 dama leen ngeen xool ko ok ma tegal leen ko déglu leen aaya baa ngi noonu verset 52 pour ñu xamul lu nga kii dama lay xoole traduction bi wala waree ba ngay xool imam mu nekk si koñ bi ngeen laaj ko ok yàlla mu ne mosul yónni yonent wala messager fekk Iblis ñëwul Jibril pour mu gën a leer Jibril moment bi muy jox rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wahyi bi par exemple mooy révélation bi diggante Jibril ak rasulillah Iblis yàlla am na ko pouvoir mu intercepter mbir mi mu intercepter révélation bi dégguloo exemple laa leen jox ci rasulullah exemple mu dégguloo rasulullah leneen wala dégguloo nit yi leneen mu ne mosul yàlla mu ne mosul am yonent avant rasulullah boo xam ne yàlla wàccewul wax yi ci ñoom te Iblis intercepté wu ko dégguloo yonent boobu leneen yàlla mu ne day récupérer ay yooyu mu abrogé ko mu renforcer ko donc quelque part dafay loolu ça veut dire que bu joxee pouvoir Iblis boobu pouvoir boobu bu Iblis bu amee ce pouvoir là di intercepter ay aaya bu wax yi waxuma n'importe quoi de diggante yàlla Jibril ak yonent déjà bu ñu xoolee les versets sataniques mooy surtout Najm l'étoile xam nga contexte bi boo xoolee les versets sataniques la benn oriental bu tudd William Moyer moo ko tuddee les versets sataniques parce que li amoon mooy waa ñoom Ousmane Ibn Abi Talib ak ñoom Jaafar bi ñu demee Abyssinie xam nga benn instant dégg nañu rumeur ne quoi waa Màkka tuub nañu en fait Rasulullah sallallahu moo doon julli ci Kaaba gi muy resté surtout Najm fin bi wasjudu lillahi wa'budu fin bi mu wax wasjudu lillahi mu sujjoot ñëpp sujjoot ba mu des papa yi Xaalid ibn Walid jël suuf sànni ñëpp a sujjoot léegi nag borom xam-xam yi ku nekk wax lan moo sujjoot loo gars yi Ibn Taymiyya rahimahullah xam nga lan la wax mu ne verset 52 bi la wax mu ne parce que Iblis moo leen dégg loolu leneen moom loolu la joxe comme argument bu ñuy wax verset satanique quoi terme fu mu jógee donc Iblis boobu bu mënee loolu mais jël karaw dugal ko ci kii lan moo koy tere def jël karaw dugal ko ci benn kaamil xaw ma la te anyway loolu dama ni bu doon dëgg la laa wax de bu doon loolu am na Iblis da koy def l'islam dul religion kéemaan ak ay kii yàlla nee na saa yu ëndee ay miracle xam ñu dañoo bëgg miracle ay sëñ bi dafa feeñ fële ci benn weer ay kii dafa kii fële nangam ay mais seetlu leen histoire l'islam histoire bi saa yu miracle amee day fekk punition moo ciy tegu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom si boppam sax dañ ko naan yow boo toppoon seen xërëm yi taaxut yi seen yàlla yi yow double punition adduna ngay am double punition àllaaxira moom si boppam loolu lañ ko wax parce que pourquoi double parce que am na preuve yi
bu ñu waxee ñu ne waaw coronavirus bi punition divine la avertissement divin la punition divine après miracle bu amee wala dara punition bi buy ñëw mais yàlla borom doole la du ñëw di joxe punition ci ay yoodul gis ay virus non non ay ngelaw lay andi ay aajeeg chamud yi gis ngeen exemple yi mu joxe ñoom Firawna ay ndox ay neen lépp junudam la lépp armeem la n'est-ce pas mais du nekk ay benn virus non yi ay avertissement la et tout pour que gars yi peut-être ñu delloo seen moyen ñu dellu seen mais pas ay punition quoi parce que tamit même yonent yàlla Daawuda bi ko yàlla newee na defar jàngal ko ni ñuy defaree arme lan la ko wax mais arme yi nga defa contre votre propre violence yéen nit yi te pourtant moo ko jàngal Daawuda mais mu ne contre votre propre violence yéen doomu aadama yi donc yii yëpp ay nit yi ñoo koy créer ak seen loxo def leen ba pare bëgg ci dugal yàlla comment mais yàlla dina seetaan nag mu nekk genre test mais nit yee ko créé ñu xool foofu suñu iman parce que aduna test la maintenant pour revenir ah affaire kii bi ay benn poil wadd na poil bi ñu naan dafa wadd ci biir kii pour ñu dabe pour ñu wadd ci biir kaamil am na ñu naan waaw yonent bi mës na ñëw Umu Salama may wax sa benn xarit bu baax ne saan Jules maa ngi lay nuyu mu ne Umu Salama am na benn borom xam-xam bu ko wax ne Umu Salama daan na jël xam nañ ko quoi yoon sallallahu alayhi wasallam daan nelaw mu jël ci kiyam ci ñaqam def ko parfum la ko daan def parce que ñaqu rasulullah sallallahu alayhi wasallam la dafa doon xeeñ lu neex right mais Umu Salama la ñu wax est-ce que Omar def na ko est-ce que Aboubacar def na ko est-ce que Ali def na ko léegi bu ñu xoolee par exemple footballeur bi lan la ñuy ràññee footballeur mais bal bi muy footballee bal n'est-ce pas affaire bal la du dëgg waykat bi lan la ñuy njëkk a wax micro ah politiciens yi ñu gën a bëri fen n'est-ce pas waree ba ma la sànni leen xeer tuuti ah ku nekk am na lu ñu la ràññee mais ay karaw ak ay wee ñan ñoo ko moom mais imagine histoire de ay karaw ay benn wee fii ay jox ñu kiiw liir mais xërëmkat yi ñoo moom yooyu l'islam bokkul ci yooyu nit ñi dañ daan ñëw def ni ñu droit nañu tàll suñu loxo ñu ñaan yàlla directement parce que amul intermédiaire loolu la woon loolu moom ba sa nekk wax leen ñu fan la yonent bi taxawee ne waaw boo bëggee ma ñaanal demal jëli kii bale bant bale nga boole ko kii bale mais day encourager ñu bon ñi day encourager xërëm donc l'islam loolu du ay sunna loolu bokkul ci ñun quoi ay jël ay histoire wu karaw fii ba pare fekk ci biir alxuraan bi donc c'est li am mooy man sama point de vue mooy karaw yi dañoo wadd ci alxuraan jël leen kaamil yu bees ba pare beneen bi mooy nañu fexe ba ñi ko naan mais jox leen ko am coronavirus balaa ngeen di wax ngeen jox ko am coronavirus ba pare ngeen mun naan ko après ngeen delloowaat ko ci hôpital bi ñu xool ndax dina wër foofu nag ñu soog a wax mais dafa yomb quoi moo tax ñun sénégalais yi dañoo war a def attention ci ay affaire miracle moo tax chaque fois ñuy topp même suñu sëriñ ñi bu ñu feebaree ci tubaab yi la ñuy fajoo ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a yaakaar côté ci diggante ak yàlla ñoom la ñuy dem tàll suñu loxo ñaanal ñoom ñëpp bu ñu feebaree fu ñuy fajoo du ci tubaab yi donc tubaab yi nekk ci ay labo di ut vaccin ñun ñu nekk fii di plané ci ay benn karaw ci biir ay kaamil ah ku nekk di ut miracle kéemaan at the end of the day daf ñuy da ngay ridicule sax quoi da ngay mujjee yow da ngay li Iba doon wax la da ngay dem ba rus ci sa kanamu dëkkandoo bi nga bokkalul diine loolu mooy mujj am ah donc ñun wax dëgg yàlla war nañu xoolaat suñu bopp war nañu xool ni ñuy defee war nañu xam suñu religion bi lan la man nit war na rus nga toog yow kese nga ni bon c'est quand la dernière fois bi ma ubbee kaamil alxuraan bi c'est quand la dernière fois ma di mën na une semaine mën na 2 mois ok ñaata aaya laa mémoriser ci alxuraan bi ma ni bon 3 laa mémoriser wala 5 wala 10 ah mais bon naa dem déglu prononciation est-ce que ni may prononcer alxuraan bi noonu la nga déglu prononciation est-ce que prononciation jàll na nga déglu benn ku def tajwid par exemple kenn ku jàng dëgg nga jàng ci kanamam wala kenn ku xam alxuraan dëgg nga jàng ci kanamam nga xool ndax yow ni ngay prononcer baax na boo paree loolu nga xool ñaata xadis laa këru nga xool nga ni lan laa xam ci biographie rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu yëpp nga xool nga peese sa bopp bu fekkee ni maîtriser nga loolu yëpp nga soog a dugg mais yow gëj nga laal alxuraan bi nga ñëw ubbi alxuraan pour wuti benn karaw war nga ko rus parce que nga cóolle moo tax da nga tiit benn affaire y a une menace là waaye xaaral ma ubbi jël karaw bi def ci sama njaboot yëpp boo paree nga sànni loolu nit war na ko rus a def loolu gàcce la war a nekk si jullit bi quoi di wuti ay miracle fii xaw ma affaire bi dafa simple ok coronavirus dañ ko sàq nii la sàqee lañ ko sàqee ok dafa am liggéey bu muy def
ci test dunia bii la bokk li koy faj yàlla mën nañu gide ci xam-xam bi mais xam-xam bi danga koy wëri da ngay wëri xam-xam bi tubaab yaa ngi koy wër di ko gis démontré nañ ñu xoolal ñun peste jaar na fi maladie yu bëri jaar na fi amul ci benn vaccin booy gis turu sénégalais amul non nañu wax di dëgg wax leen ñu kan fan lañu yoom sa kañ lañu gën a inventé parce que yàlla moo ñu seetaan parce que ñun ni ñuy defeel ndax ñun ñoo ngi dañu attardé wu ci affaire miracle ak yooyu il faut que ñu yeewu ñu xam ni islam amul affaire karaw ci biir alxuraan ay gént ba pare nit ki bu nee gént na rasulullah nee na karaw rasulullah moo ko wax léegi xam nga dañu am ñuy ñëw naan ku gént rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek dëgg la rasulullah moom boo géntee dëgg la mais man Matar wala Moussa Ndiaye wala Ablaye Ñing mën naa ñëw ne man dama gént rasulullah gaañ dëgg la non mais rasulullah la nga njëkk a analyser ñan la doon waxal bi mu koy wax ñan la doon waxal ñooñu xam nañ ko ba pare gis nañ ko xam nañ nu mu mel donc buñ ko géntee xam nañ ni dëgg la kenn maanaam Iblis jëlul formam ak kanamam ñëw présenté wu dëgg la moom nga gént mais yow mosoo ko gis ah mais Christophe Colomb mën na fël sa gént ne la waaye man la rasulullah ah après noo koy xamee bala maa xam ni kay Paris waa Paris Tour Eiffel moo ma feeñu dem mais il faut ma xam Tour Eiffel mel il faut ma mës a dem France donc c'est des histoires de way yonent bi moo ma feeñu Iblis moo la feeñu du yonent bi parce que am na yoo xam ni bu àndul ak alxuraanu yàlla bi ak sunna rasulullah bi bu nekkee c'est pas soluble ci biir Iblis moo la feeñu yàlla feeñu wala il faut que ça soit clair naxey mbaay bi dafa bëri Sénégal nit ñu yàgg a naxee mooy ci affaire miracle ay miracle te boo leen xoolee boobu ba léegi boobu ba léegi même nit yi ñooy lekk yàpp di naan meew ñoo ñu dàqale ay jabar ñoom ñoo ñuy ñaanal ñoom ñuy avancé mais ñun ana suñu avancement même nit yi chaque fois ñu ñuy wax yàlla lii kii fii kaamil bi bu leen ko jegee xam nga bu leen jegee kaamil bi ñoom ñooy def kii kaamil bon ñoo koy interpréter nu leen neexee yenn saa yi wala duñu sax waxee kaamil anyway waxee yeneen la ñuy wax xam nga ñooñu rek la seen affaire baax mais ñun ñun en tant que peuple lan la ñu am ci diine bi même nit yi la même politiciens yi même religieux yi te bon heureusement affaire baa ngi gën a claté xam nga fii laa ñëwoon ma leen di wax yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Béthio fii laa leen ko waxoon gars yi ñëw ñëpp di ma saaga ndey ñaata ñoo ma fi saaga ndey bi ma leen di wax affaire Cheikh Béthio ma am ñoo xam ne ànd ñoo Cheikh Béthio mais dañ ko rusee Sëñ Saaliw mais au lieu ñu wax li alxuraan bi wax li dëgg wax non mais dañ naan non murid la comme ñun wala waree fa ñu bàyyi noonu right mais problème bi mooy xam nga lan mooy conséquence yi après Cheikh Béthio jox leen Aïda Diallo loolu la yàlla di wax yéen a ko préparé seen propre main comprendre nga sëñ Moustapha Sy bi mu fi ñëwee mu wax ni moom mooy falaate moo wax ci mais boo leen wanee saaga yi ma taalibe yi saaga ba da ngeen di tiit comprendre nga mais après Cheikh Issa Sall bi mu nekkee candidat ñaata la am 1 something mais pourquoi falu ko donc gars yi nañu ku nekk c'est vrai que guide religieux comme ñoom Mame Abdou Aziz Dabakh ni ñu ko daan defee loolu lañ gisatul ci réew mi nañu waxante dëgg gisatuñu yu bëri ci réew mi loolu moo tax ñenn ñi ñeme ko nañu waxante dëgg jamono bi ñoom ci Mame Abdou di dund ñoom Thierno Seydou Nourou Tall ay ñoom sëñ Soye bu Mbàkke ñoom ñëpp bi ñuy dund damay wax bi ñuy dund peut-être ñu bëri ay xale lañu fekke wuñ ko ñooñu bi ñuy dund kan moo fi ñeme woon taxaw naan man yonent la yàlla moo ma yónni ban jigéen moo fi ñeme woon taxaw ne man Cheikh Zaman mooy Zeyda xaw ma lan ban jigéen kan moo ko fi ñeme woon biir Sénégal pourquoi les gars yi ñeme pourquoi léegi Sénégal nga gis ñenn ñi taxaw naan mais di exprimer wu ñoo xam ni lu bon la ñuy représenter pourquoi parce que loolu yëpp tout est lié parce que miracle yi ñu gëm ak ñi ñuy jox miracle yi la ñi nga xam ci ñoom la ñu yaakaaree miracle yi xam nga du ñu positionné wu tey jii nit warul ñëw ne karaw moo ngi ci diine bi ci alxuraan bi ñi nga xam ne ñoo jiitu ci diine bi ñuy toog ba Matar toog di wax Matar warul wax dafa am ñoo xam ne seen job la ñoom ñu wax mais duñu wax duñu défendre téere yàlla bi téere yàlla bi ñun ñoo ko sahaaba yi dañoo def li ñu doon def joxe seen bakkaat pour cette religion là ñu pare loolu Sénégal benn instant ay ñoom Sëñ Touba ñoom El Hadj Malick ils ont combattu pour cette religion là ku mel ni Sëñ Touba plus de 32 ans de résidence surveillée ay Mame Maodo Malick même chose ñoom ñëpp ils ont ay si Omar Fouti def nañ seen effort seen jamono ñu dem seen yoon du dëgg léegi nag génération yi ñoom après ñu bàyyi benn héritage mais y a une génération qui est là boo xam ci noos rek la nekk noos ñoom ñooy liggéey noos bi ñàkku Sëñ Touba bi wala ñàkku El Hadj Malick
ñoom ñu ñëw ñoom ñu nekk ci donkaasi gi oto yu rafet amin normalement man je me dis que damay gis yenn saa ay nitu yàlla yoo xam ne benn yëre nga leen di xamee xam nga benn yëre nga leen di xamee comprendre que waxuñu nag l'islam doo solu wala whatever mais dama ne seen modestie am na benn jour ñu ne Mame Maodo am na ko seet si woon ci toolam jour boobu li ñu lekk lépp ci tool bi la jógee ba ci diw ñor bi modestie quoi te Sénégal ay tijaan la ay murit ay laayeen ay ñun ñëpp mais ku nekk xoolal sa référence ni mu doon dundee peut-être dundee woon noonu peut-être dundee woon noonu mu am problème te ñoom ñëpp ku nekk sa référence aussi te parle même bu bindee dina la wax saxaaba yi xamoo sax saxaaba yi ñooy ñan xamoo si dara léegi ñooñu génération boobu ñëw di dund modestement génération léegi bi moom mais dund ci ay luxe yu insolent mais y a un problème quelque part loolu moo tax ñenn ñi ñeme léegi ku jóg rek ñeme indi lu ko neex ci ay poir ci alxuraan parce que amatuñu lu ñu ragal nit ñi amatuñu lu ñu ragal te chaque jour yàlla mooy gën a exposé ñiy def yu doy waar yi tey jii xool leen li ma leen wax bu baax tey jii yàlla moo ngi exposé benn par benn ku mu neex nga gis ko ku mu neex nga gëmm sa bët mais yàlla moom moo ngi wane ni imposteur yëpp yàlla nga leen di kii ketaay da ngeen ki ñu jàpp ci téléphone bi muy wax ak benn jigéen di ko doxaan xam nga loolu moom kenn mënu ko weddi ah mais kilifa lañ ko jàppee Sénégal biñ ciy wax peut-être les gens ils t'insultent ils te menacent de mort nga da ngay nekk recevoir da ngay nekk victime ay menace de mort et tout lépp en tout cas lépp lu violent donc pour revenir ah gars yi nañu moytu affaire yu ñàkk fayda yi si diine bi quoi ay affaire karaw bu feeñ fële ay miracle quoi ay benn miracle fële ay ki diw feeñ na fële ay sëñ Tuubaa moo feeñ ci benn mur amin dafa soxla feeñ ci benn mur boo xam ni boo xoolee mur bi sax daa salte wala laso lañ tegoon ci kawam ndax benn photo les gens mel ni ñun waruñu intelligent ñun diine l'islam yow mi yor kaamil bi yow mi yor kaamil xam nga wax naa leen ko benn jour dama leen koy répété waat gis nga alxuraan bi boo leen seetloo surtout Baqara la commencé di dem jeexee surtout naas am naas mooy les hommes maanaam instinct ak réflexe la commencé instinct ak réflexe mooy la vache mooy les animaux mu jeexee les hommes nit donc yow signe la pour wan la ni déjà boo jàng surtout nam la doo xam exactement bon indépendant dinaa def benn kii ci benn live ci Maslow contre yonent yàlla Ibrahim pour wane ne lu tax ñu bàyyi Maslow topp xam nga pyramide naa si ñëw loolu lii moom ma ko fàttali bala ma ngaa fàttali xam nga pour ma ko fàtte aussi ñu fàttali ma ko donc il faut nga ñëw surtout nam la ay naaxal ay insectes yooyu ñu tuddee ay saar ay insectes yoo xam duñu dara ay insectes nga ni mais yàlla pourquoi mu jël ay insectes def ko ci alxuraan bi loo mu tuddee ay insectes quoi mais nga xool ñoom seen vie seen société nu muy fonctionner nu muy uteeg société sénégalaise nu muy fonctionner mooy répartition des tâches yàlla di ñu jàngal xam nga mooy tey Sénégal da ngay ñëw par exemple temps yi lan mooy dox télécentre mooy dox ah mais am nañu moom télécentre par exemple bon Youssou Ndour waykat la xam ni ma la exemple laay joxe quoi mais day ñëw après moom day nekk waykat beneen business bu bees génn mu dugg moom moo koy gérer beneen bu génnaat xam nga ñu mu gérer ko ñu ñëw Latif Coulibaly mu ñëw mu ne moom domaine am c'est journalisme ah moom ci amoon na ay élèves te journalisme mooy domaine am mais mu ñëw ñu def ko ministre bonne gouvernance au lieu mu xool moom domaine am que dafa am ay problème que quatrième pouvoir bi xam nga cinquième pouvoir bon cinquième pouvoir bien sûr xam nga quatrième pouvoir bi bon par rapport li ñëpp jàpp au lieu mu xool ni dafa am ay problème non mais du xool li la surtout nam la ak naaxal lan la ñu jàngale ba pare Macky Sall benn jour ma dégg ko mu naan Babacar Diagne di ko jey président bi laa la wax de naan moom sax moom du sax diplomate de profession moom du sax diplomate le président mooy wax moom xoolal te Babacar Diagne journée côté communication la nekk côté domaine am du loolu li mu ko defoon loolu du domaine am na ñoo xam loolu lañ jàng y' a pas une bonne répartition des tâches ku nekk ak domaine bi bu ñu war a defar benn ventilateur ñiy gérer hélice bi ñiy gérer bouton bi ñiy gérer kii bi du demee noonu ñëpp lépp la ñuy kii misaal la joxe ci alxuraan bi dama leen jox ay misaal par exemple surtout ankabut nu yàlla waxee xam nga lan moo gën a fragile këru araignée bi ni mu fragile quoi xam nga li ma la mooy dunia bi ni mu xool tey coronavirus fël na tey on se rend compte mais life bi ni mu fragile benn virus boo xam kenn mënu ko gis virus bu ndaw moo tax xoolal adduna bi yëpp ñu shut down adduna bi yëpp donc yàlla wax na ko suutul ankabut ñuy dem di wàcc ay suutul ay même ñey surtout fiil ah lan la lay fàttali mais que
yàlla marmaj nuyu naa la sama waa ji xam nga la lay fàttali sur al fil mooy la mémoire bi alastu bi rabbikum qaalu balaa ñun ñëpp nee nañu xoolal yàlla yaay suñu borom loolu waruñu ko fàtte waruñu fàttali ñu andi ci suuf donc nit ki war nga xool Baqara ba Naas boo traversé wul alxuraan bi mais doo mës a nekk Naas doo mës a bokk ci nit yi il faut nga jógee Baqara parce que bi ngay ñëw xamoo def mais alastu bi loolu dañ ko effacer seen mémoire maintenant pour nga nekkaat nit parce que Nazir ak Bachir rek moo am yeneen yëpp Nazir ak Bachir la ñuy wax mooy avertissement safara ak Bachir bi mooy bonne nouvelle u àjjana donc yow ñaar yooyu daf lay rëcc il faut nga xam noo war a comporter wu te alxuraan rek mooy livre bi la koy jox livre boobu nag loolu moo ci am solo daf la bëgg a sauver pour nga dem safara donc du livre boo xam ne dafay ñëw comme ni ñu ko defee ñun priorité def ko livre boo xam ne da nga si war a jëlee ay téere loolu la sëñ Mansour doon kaas maa ngi koy expliqué sànq gars yi sëñ Mansour dafa doon kaas une chose mu ne lu ko métti mooy mais ñu bëri bu ñu ñëwee lu ñu koy ñaan ci affaire dunia bi lañ koy ñaan quoi xam nga lu ci lañ koy ñaan sëñ bi ñaanal ma sama kër gi kii waaw ñaanal ma sama jabar bi lépp affaire dunia bi lay nekk quoi comprendre nga donc benn instant daf ko énervé pourquoi les gens duñu gis yàlla duñu xool yeneen beneen niveau bi gën a am solo quoi xam nga donc nit ki il faut nga jege alxuraan bi comme ça buñ la fi wanee karo sax ëllëg nga bañ a am gàcce sax pour dem ubbi alxuraan bi léegi damay mar waaye def damay ñëw ci lu ñu tëj jumaa yi xam nga parce que maar yaa ma ko fàttali lire naa sa kii bi sànq c'était vraiment pertinent jumaa yi dañ koy tëj bon ñi ngi fan la ñuy basé wu ñu ne almaxtuum dafa ni dafa am benn vidéo bi circulé ñu ne almaxtuum que nous respectons vraiment ndax xam-xamam vraiment ku yàlla mayoon yàlla na ko yàlla yërëm dafa expliqué woon par rapport ak benn contexte mais moom malheureusement dafa am benn virus bu génn ci ginnaawam boo xam moom xamul woon ni parce que moom du yàlla xamul futur bi yàlla rek moo waawel ilmul xayb ba xam futur bi n'est-ce pas virus boobu dina jaaxal Donald Trump Amérique virus boobu dina jaaxal France européens yi ñoom ñëpp de manière générale seen scientifique adduna bi yëpp ñoo ngi liggéey ci mënuñu ko woon imaginer donc mënuñu basé wu peste bi même boo xoolee mooy kii vidéo moo bëgg a def après incha allah pour expliquer cellules yi nu muy fonctionner xam nga lépp quoi de ci cellule bi nu muy fonctionner ak virus bi nu muy duggee ak vaccin yi nu muy fonctionner ak yooyu xam nga pour que nit ñi am une idée quoi par exemple ñooñu peste bi muy ñëw virus am ak virus bi bokkul kii bu nekk dafa am virus am bu spécifique ku ci nekk da nga am sa virus par exemple virusu kii bi virusu coronavirus bi nii coronavirus bi xam ñoo ngi naan xam nga en 2002 jàppoon na côté Arabie Saoudite mais siwul woon comme nga Arabie la woon siwul woon xam nga mais njëkk na def ay dégâts côté Arabie Saoudite en 2002 ñu def ko SRAS 2 la woon parce que en 2000 comme Covid 19 bi parce que 2019 la mais virus bi moment yooyu ci camel yi la ñëw maanaam ci gëléem yi la ñëw après dañ koy retrouver ci gëléem yi n'est-ce pas benn ñun bi ñuy kii nii ñu bëri bon loolu scientifique wax ci chauve-souris la jóge mais donc il a fallu am fu mu jaare benn pont bu mu jaare pour ñëw dugg si nit yi c'est kii parce que il faut léegi lu ma la wax sànq cellule bi dafay am benn serrure moom léegi li ñu naan capside yi dafay am benn caabi boo xam ne caabi bi bu nekkee serrure bi 5 la moom il faut mu yor caabi 5 mu mën a ubbi pour mën a dugg attaquer mitochondrie yi attaquer kii bi cellule bi noyau bi bien sûr ah mooy liggéey bi mu daan def mu ne ko bàyyi liggéey boobu yow defal liggéey yu multiplier ma man loolu moo tax après ñu am vaccin kii yee ñu mën a régler mais cellule bi coronavirus bi moom mutation woom mooy tax day toog ba mu yàgg nekk ñey pour ngeen comprendre quoi seetaan ngeen wala jalo sax may ki doo compliqué loolu nañ si ñëw après mais day toog ba mu yàgg nekk lii gars yi bu ñuy koj fii pour wut ay vaccin wala waree fekk moom muté na nekk at na leneen ut na caabi bu bees xam nga lu wax maanaam cellules yi parce que toujours yàlla dafa def système bi ba leucocytes yeeg yooyu si yenn cellules dañoo am mémoire benn agent bu duggee par exemple benn microbe bu duggee wala virus ñoom dañ koy topp mais li ñu koy topp dañ koy xool quoi di ko jàng ba xam nan la mel identifier ko jël li ñuy wax peptides yi ñu jël benn ci ay peptides am parce que day fekk boobu dugg na ci biir cellule bi ba jël cellule boobu ne ko defar ma bu defaree yu bëri ba pare xam nga wax bu defaree ay moom maanaam virus bi bu ci defaree yu bëri parce que cellule bi lay wax cellule yi nga xam ne ay millions ñooy judd ay milliards ñooy judd par heure ay milliards di dee ñooñu lay jël dugg ci benn au lieu mu def liggéeyam
maanaam transformé nucléotides yeeg yooyu defaat ko acide aminé après acide aminé yi mujj ñëw nekkat ay protéines yi gérer ay communication ci biir cellule bi gérer structuration gérer nekk ay catalyseur ak yooyu xam nga mais léegi daf ko naan liggéey boobu yëpp bàyyi ko léegi man multiplier ma bu ko multiplier ba pare bu génne système bi maintenant yàlla ni mu ko defee dafay envoyé ay cellules yoo xam ne ñoom seen job mooy identifier ko bu ñu ko identifier automatiquement dañu jël information bi yéeg ci yeneen cellules yoo xam ni ñooñu ñoo war a gérer liggéey bi sandi signal yoo xam ne wax yeneen cellules yu koy gérer dem leen ngeen attaquer ennemi bi mais avant ñu koy def day am mitose li ñu naan division cellulaire dayul ba prophase métaphase anaphase télophase ñeenti phase yooyu dañuy par exemple bu nekkee 40 exemple 6 cellules ñoo génn cellules yooyu dañu diviser wu cellule boobu dafay diviser wu ku nekk diviser wu mais ku nekk sa moitié bi mooy attaqué ji beneen moitié bi cellule mémoire lay nekkaat cellule mémoire toog ñeneen ñi dem informer kii gars yi soog a attaqué ji ennemi bi maintenant cellule coronavirus bi moom problème bi mooy bu nekkee processus boobu am na moom day fekk muté na nekk leneen par exemple yow ngay seet benn dëmm bu dul Aïssa Marosi nga ñëw di taw ñi yàgg ñi xam Kor Ndiaye xam nañ li may wax quoi comprendre nga toog Aïssa Marosi procès kii bi yëpp am na process bi yëpp am ñu dem ba koy jàpp rek mu indi tàkko dam-dam après indi diiboo dam-dam xam nga ñii kii xam ngeen Kor Ndiaye bu baax li may wax xam ngeen ko quoi mooy you know c'est histoire bu yàgg la n'est-ce pas donc kooku nan nga koy mën a gérer loolu mooy problème bi ak coronavirus jamono yi bi ñoom Cheikh Al Maktoum daan wax lii amul woon quoi donc situation bu nekk ak réalité am du lu ñuy gën a dem am na yu gën a doy waar yu am mais bu nekk dañuy xool nan lañ koy contourner parce que mënuñu basé wu ci le passé ci yi amoon yi passé mën nañ ci basé wu bien sûr mais dañuy xool toujours bu nekk lan mooy particularité maintenant dañoo ne bu leen jegante affaire bi loolu mësul am donc mënuñu basé wu ci li Al Maktoum waxoon wala li mu wax loolu wala li benn saxaaba waxoon y a 1400 ans ñu bëgg se basé wu parce que lii lu bees la li mooy dañuy xool li muy bañ ñu def ko bu leen dem si jumaa yi mais booy demee feebar da ngaa xaru dama leen di jox benn kii gis nga côté xaru dafa am benn jour benn saxaaba dafa ñëw dafa gaañu woon ci bopp quoi dafa gaañu ci bopp bi mu gaañoo ci bopp après mu nekk dañ leen yónni woon mooy expédition yi rek ñu léegi bu mu gaañoo am beneen saxaaba bu fa xam nga dañoo gëm l'islam xër saxaaba boobu ne ko mu war a sangu set wala def xusul sangu set saxaaba mais bëggul laa ndox muy hésité saxaaba bu ne ko non anyway da nga war a julli comme ni ñu waxee rek dañu war a julli si jumaa ji mais waa ji julli mais mu def xusul affaire bi infecté mu dee ñu indi information bi ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam rasulullah mer mais dafa ni yéen a ko rey dafa ni xoolal carrément la wax yéen a ko rey mer pourquoi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne yéen a ko rey nañu analyser pourquoi parce que mais amul woon pour laal ndox bi ñi ko conseillé ne ko sangul kii ko ñoo ko rey loolu la man waxuma rasulullah sallallahu alayhi wasallam gën di mindeef loolu la wax jour boobu donc affaire l'islam du religion dof lu tamit du religion jël ay risques yenn risques inutiles yi bu nekkee ñi nga xam ñooy ay experts ñoo xam virus bi ci microscope bi ñoom ñooy xool comportement virus bi nee nañu non virus bi mel ni mosul am boo xam ni man bu ma sëqatee sax à 2 mètres nit ki daf koy joxe loolu mais il vaut mieux gars yi ngeen bañ a jegante bu ñu demee ba lu toll ni France capitaliste yi Amérique Donald Trump américains yi nekk ay capitalistes dërëm rek la ñuy gis ñu toog ba nit ñi ñu toog leen seen kër xam leen ni liñ ñu wax sax am na affaire bi dafa passé ñun liñ ñu wax nii affaire bi dafa dépassé foofu li ñuy gëmloo ñun xam nga y a des secrets d'État et autres mais daf ñoom ànd seen OTAN yeeg yooyu xam nañu affaire bi dafa dépassé ñoom li ñuy wax donc li gën a wóor mooy nee nañu bu leen docteurs yi nee nañu bu leen dem si jumaa yi yàlla nee nañ wax na ci arom yéene lay fay loolu moo ci am solo mooy yéene bi nit ki l'essentiel bu jumaa bi ubbi woon yàlla xam nañ da ngay dem julli si jumaa ji yàlla lu ko neex lay nangu bu ko neexee mu jël Firawna yàlla bu ko neexee mu yóbbu ko àjjana ku ci mën dara lu ko neex lay def donc amal yéene bu rafet rek yéene si jumaa ji mais lii xamoo mais reculer quoi ku ci dem si jumaa ji tamit nga feebar di nga lor sa société parce que tout simplement avertir nañ la di nga dem nga lor sa waa kër lor sa kii l'islam religion wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan lañu wax mooy religion équilibre vous êtes la communauté du juste milieu dañu war a dem ak juste milieu
xam nga maar nee na c'est simple pour les mosquées, ce n'est pas une obligation car si tu pries chez toi il n'empêche que tu auras des points. Effectivement loolu la na nga julli sa kër bu affaire dina màtteeg du màtte la te musiba bi encore une fois waxuñu ñu porter musiba bi waxuñu ñu ko quoi. Donc pour man laa wax de gars yi lu ñu wax experts yi ñoom ay experts lañu nañu def li gën a wóor ñuy jullee ji kër ga yàlla xol bi moo ngi si jumaa ji yàlla dina la fay say points waaw. Donc point boobu loolu laa bëggoon kii léegi pour revenir rek terminer waat encore une fois affaire karaw bi dama si ñëwaat karaw bi ci kaamil bi loolu amul bay jàng alxuraan na ngay waddal benn karaw si léegi nag pour mu leer encore une fois na gaa yi jëndi kaamil yu bees tax ñu ubbi ko bu ñu ko ubbee ñu xool ndax dañu fekk karaw damay récapituler encore une fois beneen bi mooy mosuñu gis yow bu nekkee tijaan nga fan nga mës a gisee Mam Maodo di ñaanal nit naan ko jox ko karaw wala dara. bu nekkee ñaseen nga mës nga ko gis bu nekkee murid nga mës nga gis sëñ Tuubaa def ko bu nekkee awlu sunna nga bokk mës nga dégg benn saxaaba wala rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ñëw muy ñaanale duwaa la ñuy def duwaa ñaan ni directement yow ak yàlla. Donc il faut ñu topp loolu quoi bu leen kenn dugg ci ay histoire xërëm encore une fois ay karaw ak yooyu affaire de xërëm la affaire de xërëm loolu ñun du bokkul suñu système suñu méthodologie ñun duñu dox duñu fonctionner noonu ay jël ay karaw ay objet non ñun ñaan la direct alxuraan bu pur et du pur la ñu jël ñaan ci def ci salaatu ala nabi kii ko na fekk nag ñu gérer imaan yi ñu gérer farata yi parce que boo gérer farata yi di nga ñaan 1000 ans tamit yàlla bu ko neexee may la mais y'a de portion duñ la may nga ñaan ba sonn affaire bi du ñëw nga ne waa mais kenn ne la waa mais am naa benn sëriñ fële nga dem ci sëriñ boobu mu ñaanal la affaire bi am mais iblis mooy tax dama lay jox ma terminer li benn stratégie iblis xam la lay def yenn saa yi li lay terminer quoi day ñëw par exemple mu gis coronavirus am na fekk moom moo ko indi par exemple mu jox la benn feebar exemple lay jox coronavirus am yàlla mu ne shayatin yi ñoom iblis dañ leen di dégg di leen gis foo leen dul gisee ñoom parce que ci beneen monde lañu nekk le monde des énergies ñoom foofu lañu nekk xam ñoom dañuy gis ñun duñ leen gis waaye xam nañ li may wax ni ñoo ngi koy dégg ñoo ngi fii shayatin yooyu ku nekk si ñun ñoo ngi foofu xam nga donc bi ngay waxtaan ak diw ci sa téléphone ñoo ngi dégg plan yi donc xam nañ yow lan mooy sa faiblesse lan mooy sa kii ñu exploité qu'est-ce qu'ils font dañu ñëw jox la benn feebar par exemple benn feebaru benn ay symptômes coronavirus bi lañ lay jox ñu jox la symptômes yi léegi bi la joxee symptômes yi yow nga feebar quoi ñu def seen was-was yooyu ñu ne kenn waaw mënuñu ko faj xaar ma yóbbu la ci sama sëriñ diw nga dem ci sëriñ diw boobu boo demee ci sëriñ boobu rek automatiquement fekk ñoom ngelaw moo dugg ci yow jox la symptômes yi automatiquement ñu rocceeku nga wër xam la mooy seen stratégie iblis pour que yow sëriñ diw boobu nga topp ko pour nga commencer shirk nga commencer bokkaale yàlla parce que da nga am preuve c'est normal da nga sonnoon waa ji ñëw dimbali la donc da nga ko dund ndekete iblis seyaatini ñoo nekk ci ginnaaw noonu la ñu naxee nit yi fekk ñoom ñoo provoqué feebar bi mais ñoom ñoo koy wëral léegi yow tu te dis waaye ok sëriñ diw loolu fekk ay naxaate la lépp lu yàlla waxul yonentam bi waxu ko nañ ci def attention Sénégal nag koo waxal mu ne la sama waa ji waaye kaay ma boole ak sama sëriñ bi fële koo ci waxal affaire sëriñ lay kii mais affaire sëriñ boo xam ñun duñu avancé affaire sëriñ boo xam boo ñëwee fii bëgg dugg Amérique par exemple ci aéroport gars yi lay jàpp you know c'est tu es obligé de rey sa bopp plus que affaire sëriñ boo xam foo dem nit ku ñuul ñu xeeb la mais affaire fan la amee njëriñ donc affaire bi fii lenn moo fi am mooy liggéey xam nga da ngay liggéey bu ñu liggéeyee ñu génn ci ñu utiliser suñu xel xam ne ñun ay nit yu intelligent lañu ñun la ñuy jox xel loolu rek moo fi am amul leneen bu leen wax leneen da leen di nax alxuraan bi yàlla amul intérêt ci yónnee nit ñi ay alxuraan boo xam en hiéroglyphe lay nekk chinois yàlla amul intérêt ci loolu daf ñu bëgg a dimbali wala qad yassarna alquran li zikri alxuraan bi daf ko def mu yomb pour mémoriser mu yomb pour méditer mu yomb pour lépp moom moo ko wax man waxuma moom moo ko wax donc pourquoi ñun ñuy ñëw di si indi affaire yu compliqué alors que guide la rek bu lay wax ni saa waay gérer sa papa ak sa yaay gérer sa famille loolu la lay wax alxuraan bi lan la lay wax mooy toppal rasulullah sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu la jàngal nga yem foofu bul dugg ci yeneen yoo xam ne rasulullah jàngalewu ko loolu la alxuraan bi wax loolu la hadis yi wax ne la kii mooy modèle bi topp leen modèle bi kii la lu mu waxul bu leen ko wax lu mu duggul bu leen ci dugg loolu kese la alxuraan bi daa simple wallahi dafa simple
mais dañoo ñëw bëgg ci génne ay mbóot boo waxee rek ñu ne mbóot ana mbóot yan mbóot mbóot boo xam ne man damay gis mbóot yoo xam ne ba pare chaque jour may am problème dépense chaque jour may fen chaque jour may jëw chaque jour maa ngi njaaloo chaque jour maa ngi alors que man xam naa ay mbóot mais alxuraan bi leer na leeraay boo xam ne ku mu dugg waxuma sama genre yi de mais ku mu dugg dëgg am na yoo xam ne wallahi doo ko def parce que am na lu lay leeraay boobu da lay guider da ngay ragal quoi da ngay ragal mooy li ñu naan taqwa da ngay am taqwa du ragal yàlla nii ragal comme ragal non non taqwa mooy nga mettre sa bopp à l'abri loolu lay signifier n'est-ce pas donc képp ku ñu wax ay affaire yeneen formule andil ñu ay kii gars yi moytu leen ko bu leen ko déglu nañu concentré wu ci l'essentiel affaire coronavirus bi kii la feebar la nañu déglu experts yi ñooñu la yàlla bay xam-xam bi ñu déglu leen ñu yem ci ñoom li ñu wax comprendre nga yàlla daa may kii rek dafa may sëñ Touba xam-xamu li may El Hadj Malick xam-xamu la le sëñ Touba day xam li Baye Niass xam la le kële xam la le kee xam lee sahaaba yi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu may Xudayfa ibnul Yamani ñu jox ko moom mooy gérer secret yi n'est-ce pas Ali mooy gérer mubaaraza yi par exemple Ousmane moom mooy gérer kii négociation bu am parce que moom la ñëpp ruus Omar moom mooy gérer bu ñu waree teg loo xam ni pour daw innovation mais Omar mooy gérer ku nekk dafa am rôle booy jouer boo tax yàlla ne rasulullah sa del consulter leen del wax ak ñoom parce que yàlla mooy di inspirer même li ñu war a kii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc ku nekk dafa docteur yi tamit noonu la ñuy jouer ay rôle mais mënuñ ñëw ba kenn koo xam ne xamoo luy cellule xamoo luy tissu xamoo luy organe xamoo luy appareil xamoo kii nga bëgg ñëw fii naan da ngay wax ci coronavirus bi mais c'est pas possible xam nga donc nuyu naa leen sama gars yéen ñëpp di jégalu bu xawee gudd tuuti encore comme li ma wax maa ngi jéem a xool nu may liggéeyee ci prochain kii bi ñaari kii yi ma war a def ñaari kii moo ma dese ñaari kii yaakaar bon même bu ma desewul tamit dinaa ñëw mais bu may dootuma defati live comme avant parce que léegi y a une organisation bu 313 y a des gens très pertinents ci biir xam nga bon peut-être kii bi y a près de 12 000 personnes yuy suivre plus de 12 000 personnes yuy suivre kii bi après ñoom ñooy take over xam nga parce que ñun bu nekkee nit ñi xaw nañu xamee wuñ ñu kii rab bi moo tax ñu xam ñoo c'est tout c'est Rapadio comment de question ay xam-xam non Rapadio moo tax comprendre wala BMG whatever mais am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ci suuf ci ginnaaw ñoo xam ne ñooñu dañoo pertinent ay nit wax ñooñu il faut ñu pousse leen ci kanam ñun suñu genre ñu retiré wu jox professionnel les vrais professionnels ñoom ñu gérer xam nga léegi nag ñaar moo ma dese yoo xam ni incha allah mooy affaire Maslow bi ñaari Ibrahim yi Ibrahim Maslow ak Ibrahim yonent yàlla Ibrahim te expliquer lan moo tax adduna bi am problème loolu bëgg naa def live prochainement xam naa ak expliquer affaire coronavirus bi aussi nu muy demee au niveau cellulaire au niveau kii nu mu sal noyau beeg énergétique yeeg réaction chimique yeeg yooyu yëpp di am xam nga loolu tamit boo comme ça gars yi am mais li tax ma xaw a métti mooy dama koy jéem a traduire ci langue boo xam ni gars yi ay affaire kër laay utiliser ay affaire benn waaye buy jël benn siwo ndox dem fële nanga lu simple quoi après ñëpp nañ comprendre mais sama objectif mooy lan mooy mu inspirer ñeneen ñi mu inspirer ay nit professionnels yi di def liggéey boobu quoi loolu rek mooy objectif bi du leneen quoi xam nga parce que am na ñoo xam ne ñoo gën a qualifié ñoom la nekk seen job nuyu naa leen di ñëpp sama gars yi Ablaye Sall nuyu naa la maa ngi lay jaale bu baax aussi quoi Ablaye Sall dama la waroon woo mais xam nga rek maa ngi woon ci ñaay bi mais maa ngi jégul naa la woo incha allah nuyu naa la Tamsir ak sama gars yëpp sëñ Njax gis naa la jaayef